sëriñ Tuubaa kenn la. ne sëriñ Tuubaa kenn la de. wax naa ko te du yàq dara. ne wax naa ko te du yàq dara. waaye fa ko boroom jaarale ba ci moom. ne fa ko boroom jaarale ba ci moom. jaarale wu fa kenn. ne jaarale wu fa kenn. ne loolu tax muy kenn. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waccal kalaami rasidina wa mursida wa fikrati nawir wa xarbi ursida rabbi ismahli sadri wa yassir ya amri warul xoqdatan min lisaani yafqahu xawli. mbokki taalibe ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax a baax di ñëwateeg yéen ci histoire bi nga xam ne mooy jaar-jaari Serigne Touba. ñu ñëwoon ci nag doon ko tënk ba agsi woon ci jamono bi nga xam ne mi ngi war a ñëw Jurbel ak itam naka la nekkee woon Jurbel moom Serigne Touba ak itam naka la doon defaree mag ñi waaye itam naka la doon jàngalee mag ñi ci ay tomb ak itam naka la defaree màggalam gu njëkk. kon ci loolu la ñuy ñëw Serigne Touba nag bi ñu koy indi Jurbel 1912 boobu nag ku ñaan Antoine Marc Lesseps moom moo fa nekkoon commandant cercle de Diourbel. jamono yooyu nag lañ indi Serigne Touba Diourbel ngir yaakaar nañ ne foofu Serigne Touba moom rëcc na leen ndax Serigne Touba moom demoon na ba mënuñ ci moom dara mënuñ ci koo yàqal mënuñu koo yàq mënuñoo taxawal ay mbiram te xam nañ ne mi ngi defar ay magam mi ngi samp itam ay liet naawam ndax jamono yooyu am na ñoo xamante ne bii nii ñu bari dañ daan fokk di jébalu ci yoonu murit jamono yooyu itam lañ daan wax naan lu jigéen bon bon moom mën na jur ab nawadal wala ab murit. am na sax benn sëriñ bu waxoon ay taalibeem ne leen am na ay caali yu wër di këfaati na ngeen fexe ba caali yooyu moom buñ leen këf ba kenn ci taalibe yu jóg ñokk ne ko yow daal sëñ bi man bu ma nekkee ci yow ba léegi weesoogu ma ab cuuj ba caali yi man may këf kon bàyyil ma dem ci caali yi këfaatu rek ca bañ a dem ci cuuj. kon boobu fekk na yoonu murit fëx gi am doole am ñenn itam doomi sëriñ ñu nekk ci dëkk bi di wane ne yoonu murit tàkk-tàkku say mboob la mën na jëf mais day fayaat léegi. ñenn ñi naan Ahmadu de daa waane rek mais mënoon na nekk ci yoon yu bàyyam néewar rek yoonu xaatir yi wala tijaan yi wala zazali yi. ci jamono boobu nag fekk muy gën a am doole di gën a am doole tubaab bi daan ne kii buñ ko bàyyee moom fa mu jëm dana nekk ku ami doole koo xamante ne bii nii danañu mujj échappé te ñun Sam Mori Touré échappé wuñu ca borom doole la woon ku bari woon i may la waaye nag Sam Mori Touré échappé wul tubaab bi dañ ko mujj sànk. Demeel Samba Yaay tubaab bi dañ koo sànk Almaami Bukar dañ koo sànk sëñ Mbàkke Xaalibaan tubaab bi sànk tubaab bi kuñ masa laalanteel rek la sëñ Musaa Ko waxoon amut ku ñu reyut maayun mbaa baa rekki wuñ gëmam te ñañ sànk woon foofee ku dul yow Sëriñ Tuubaa kon tubaab bi képp kuñ masa léewtool rek mën naa ne daan nañ la moom. mais Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee lam leen waxoon rek bu ngeen njëkke woon ci man du ngeen laal keneen loolu daf leen a topp leen bañ gis ne kii nag ñi ngi bëgg a échec ci moom vraiment ndax ne leen woon ñi ngeen masa yóbbu duñu man ca man it duma ñoom ñu wutal ko ay fexe yu bëree bëri ca benn antuwo ci moo tax ñu ne léegi daal comme moom rëcc nañ ko def résidence surveillée te mag ñi muy defar ñu fexe ñu bañ a agsi. benn ci yooyu Jurbel dëkk la woon boo xam ne dëkk bu yàqu la woon bari woon na ay xale yu jigéen yi def ay ñaawteef bari woon na ay baar yu ñuy naanee sàngara bari woon na ay mbumbaay ba tax ñu ne même buñ fa nekkee mag ñi sëriñ bi di leen defar sax dëkk bi moo leen di yàqaat jëmmi dëkk bi environnement bi moo dul ànd ak ñoom ñuy normal moo leen di sànk. bokk na ci critères yi taxoon ñu yóbbu ko Jurbel bañ koy yóbbu Jurbel nag Jurbel bokkoon na ci suuf yi gënoon a yàqu diggante Jurbel ak Kayoor moom boobu suuf yi baaxul woon mais ci la ay damel yu bari ak ay buur ak ay teeñ mujj di jébbalu ak itam doomi buur yi ak itam sëti buur yi ak ñi nga xam ne ay jarbaati buur lañu woon ñu am ay cër ci yàlla ay daraja ay maqaama ci yàlla ñu bari yaa ngay sax dégg Sëñ Musaa Ka di wax naan
moom moo tuubloo mbaaxaan ak njoxam mboole kumba jam ngir ñoom waajoon nañ ngir ñëw daaru ak Tuuba ay ñoo xam ne ay boroomi tur lañ ay ñoo xam ne boroomi juddu lañ ci lañ mujjee jébbalu nag di Sëriñ Tuuba ci Jurbel foofu noonu ku mel ne mbaaxaan fa la ñëwoon jébbalu di doomu Sëriñ Tuuba nga xam ne nag à l'époque sonaloon na Sëriñ Tuuba benn jamono di ko fay looy impôt moom sax la ñuy wax ne moom moo ko jaxase woon ak tubaab yi ne leen Sëriñ Tuuba de yóbbu gi ngeen ko yóbbu woon moo tax dafa bëgg a fayu jamono boobu la Sëriñ Tuuba di sanc Daaru Salaam di defaraat yi nga xam ne mooy ay lalam ak yooyu noonu di jël bagage di ko jëlee Ndar maam si Rama Fall ak maam si Anta ak maam Thierno mbaaxaan jaxase ko ak tubaab yi ne leen dafa bëgg a jihaat ak yéen ci ngànnaay bi yoon bam naan leen inni ujaahidu bil hulami wa bit tuqa ci lay bind woon yaa jumlatan xat sala so bi dalali man lam yakun lahu waladun aw walidu léegi nag mbaaxaan boobu nga xamante ni moo taxoon ba buur siin sax jëloon guram gi teg ko ci ne leen kii moom yàlla rek moo ko ñor te wax jërë ji maa ko mën a jël naa sama nguur gi teg ko ci ay seede ci moom ne moom jihaat taxu koo jóg kii yàlla rek moo ko ñor ak yonent bi ñu ne ko yow li ngay wax ni bu amul sa nguur gi lañ ci teg danga koy ñàkk mu ne waaw keroog tubaab yi ñoo ànd ak ñoom mbaaxaan dem ba kër Sëriñ Tuuba jël jaasi di ko dóor ci sàkket yi mbaaxaan bi ñu jëlee jaasi ji dóor ko ci sàkket yi maam ci na fekk fa dana ko yow waroo ko woon a dóor ci sàkket yi ci mën nga ko woon a dóor nga xool ci lañ xoolee Sëriñ Tuuba daan ne bu ñëwee ku mu fekkoon na nga tëdd bul jóg boo toogoon na nga tëdd boo taxawee toogal jàmm rek mooy am bi ñëwee ci bind xas dak rab yi maye soo ne leen jàng leen ko jàmm rek kay am ci leen ko jàngee tubaab yi ñëw xool dem mu ne leen man jihaat ak yéen taxumaa jóg li ngeen bëgg ak li ma bëgg bokkul li ma bëgg bëggu leen ko li ngeen bëgg bëgguma ko fa ngeen jëm ma fi ma jëm jëmu leen fi mën nañoo ma bañ a bokk yoon kon loolu mbaaxaan moo waraloon loolu mbaaxaan nag dafa mujj xam ne lii yi mu nekkoon yépp wérut mu def ko comme ni ko bàyyam Lat Joor defee woon ca ba ko xareb deqali jubalee 1886 ba mu demee ba jëm ci xarem bu mujj di wër ak tubaab yi keroog dafa dem ci Sëriñ Tuubaa daan ne ko dama bëggoon Mbàkke nga ñaanal ma ndax fii nii ñi ma àndaloon ñu bëree bëri war nañ ma léegi ca bëgguma dem ci kenn bi ma njëkkee dem di wuti doole ci màbba laa demoon booba màbba amoon na doole mu bootoon ma amaat doole mais tey yow rek laa gis ci kaw suuf si koo xam ne mën naa laa tàllal loxo Sëriñ Tuubaa ne ko Lat Joor xam nga nan ngay def da ngay bàyyi xeex bi ak poñetu àdduna bi nga ñëw nag nga def jébbulu def ni sa rakk bi defoon Ibrahima Kodd nga dëgmal yoonu yàlla seelal li des ci sa àdduna mu ne ko Mbàkke de li nga wax nii xam naa ne baax na ca man nga ko ca moo gën sikk sàkkalu ma ko mais di yàlla ci buur bu mel ne man ba wala Kajoor yépp nekk sa gannaaw nga dëgmal xeex bu mel nii ba fay naan da ngay dellu gannaaw kooku woy la wudul fay ba faw léegi danga may ñaanal rek waajal ma ngir ma dem te ko Sëriñ Tuubaa joxe mbubbam ñaanal ko ne ko yow daal boo demee ci sa xeex boobu noonu bul kañu mukk bu dul loolu yàlla dana la dimbali ci la Lat Joor demee woon ci bataayu Deqali 1886 ànd ak mbooloo mu bari ci la doon xeex ak tubaab yi premier round bi mu jekku leen lool waaye comme buur la deretu buur ji ak deretu ceddu ji yëngu mu fëgg dënam ne Lat Joor ngoone la ci jóg kër Joor a Joor càmmiñal Lingeer maa dàqoon tubaab yi dàq leen tey nag suñ 33e guerre mënuñu woon a gañe di kañu ci lañ mujj gi deuxième round bi tubaab yi jëkk ko dóor ko mu wàcc ci lañ jëlee Malaw bëgg koo jéggi raay bi mu diis ñu teggi bagage yi gannaaw ci loolu nag ñu ne dañuy jéggi Malaw raay bi Malaw daanu dee muy fas yi ci lañ ko jëlee diri ko mu jéggi raay bi ndax Lat Joor moo waxoon Malaw di jéggi raay bi mais noonu bàyyam defoon noonu la Mbaaxaan Jóob def gannaaw bi ñëw kër Sëriñ Tuubaa Jurbel daal di jébbalu ci moom mu boole kook maam si Rama Fall Lamp Baabul Muridiina ngir mu tarbiyewu ko Sëñ Musaa Ka ne moo tuubloo Mbaaxaan tuddee ko Abdul Xafoor moo tax ba xol ba dootul fuur moo ko sànnloo yetu buur léegi nag mu yaru ngërëm di laaj ndigal ci njaaram goog nag ci la defaree mag ñu bari seexal ñu bari di jàngal mag ñi ci ay tomb yu leen daan jàngalee nag mooy ay say tool bu mu xam sag tayel sag njaboot bu ñu xam sag soxar ak sag nay
say dëkkandoo bu ñu xam sax siis loolu nag mooy boo déggee ñaan tomb yi njàngale mi yooyu noonu lañ dafa amoon ñoo xam ne mënoo leen a jàngal ci arab mënoo leen a jàngal ci téere yi ndax neexuñu woon xel njàng romboon na ci ñoom duñ jàpp ñoo nag ci ay tomb ay wolof yi set wi ci lañ leen daan jàngal nekkoon ko façon ndax Sëriñ Tuubaa saa yoo ñëwee ci moom rek dana la dimbale ci nim la mën a dimbalee moo xam suwaat ci njàngum tomb yi wala ñi nga xam ne am nañ niveau mu leen di jàngal ci wàllum arab ci beneen domaine wala xaroot wala yeneen ak yeneen kon noonu la nekkee woon Jurbel samp fa mag ñu bëree bëri seexa fa ñu bëri defal fa ñu bëree bëri kon nag suñu épisode bi di ñëwaat ñu àggale ak yéen dernier épisode bi ci ba ci ñëw ak yéen ci li waral màggal gi jërë ngeen jëf in urid ila islam mustatata ma tawfiqi illa billah li tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.